mooy ki ñu may baat ma bañ. ndaw si daal dañ ko may jëkkër. taw xawma quelques mois la fa def gis ni bukkutul jëkkër ji. maanaam buggul ko jëkkër ji nee naa jëkkër ji moodu mu topp ko ñaan ko baat mun ko yónneel say mbokk su ay mbokkam demee waa ji du leen wax lu leer te su ndokk mi ñibbisee mu woo ko téléphone ne ko est-ce que may nga mën ko gisuma say mbokk nee na ça fait léegi mu xaw a yàgg te moom ndaw si fi mu nii dafa gis ku mu bëgg a sëyal bëgg a génn ci sëy bi waa ji mayu ko baat ma nga bitim réew mbokk yee suñu demee waa ji du leen wax lu leer te waa ji takk na jabar ci diggante bi ma ngay sëy tere ki ndaw si xale bu jigéen bi sëy mooy laaj nag yéen wax xalaas naka la war a def pour mën a génn ci sëy moom xale bu jigéen mooy wax ni mooy wax waaw ayca ñu déglu ko dama am benn problème bi nga xam ne dama ko nar a régler mais xaw ma ni may def parce que laaj naa fu nekk mënuñu maa wax bu leer léegi ci yéen rek laa mën a jaar pour ngeen wax mu wax bu leer franchement parce que instant bi kay dama sës parce que saa yu ma toogee moom laay xalaat parce que dama sonn bugguma def li nga xam ne ni yàlla bugg ko man dama nekkoon ci sëy laa nekk sama jëkkër man moom déggawuñu parce que moom ay moodu lañ mais man moom dégguñu léegi dama dem ba ñaan ko baat bi ma ko ñaanee baat moom nag bañul de dafa ma ne yónnil say mbokk ma andi ko bi ma waxee loolu ma dem waxtaan samay mbokk ñoom ñu dem fa mais ba léegi la mot na léegi 5 mois ba léegi nangu leen jox boobu xam nga léegi mag moom bu ma waxee loolu léegi mot na 1 an du ma ko woo lijjantiwuma ko xam nga léegi dama bëggoon laaj bu fekkee man ba léegi maa ngi ci sëy parce que daa am ki muy bëggantel ki nga xam ne soxna la bëgg donc moom nangu maa jox groupe bu fekkee man mën naa sëy feneen xam nga bu fekkee man mën naa sëy feneen wala sëy su ma sëy feneen tamit njaaloo lay doon loolu laa bëgg ngeen jàppale ma ci bu baax parce que xam naa ne yéen dëkk bi ngeen nekk pour di jàppale ñi ñu ko am problème rek ngeen réglé man loolu rek laa bëgg instant bu fekkee dem naa ba sëy kooku noonu maa ngi ciy jaalu sëy bi njaaloo la wala nu njaalu parce que bëgguma def dara li nga xam ne ni neexul yàlla franchement instant bi nag xale bu ndaw laa j'ai que 20 ans dugal naa ci sëy maa ngi jàng dugal naa ci sëy nag sëy bi doxul léegi dem naa ba gis ki ma bëgganteel ki nga xam ne bëgg naa ko te yàlla moo tax fekkee mën naa sëy bi du doon njaalu xam nga loolu rek laa bëgg ngeen leeral ma ko parce que instant bi su ma tëddee sax du ma nelaw loolu rek laay xalaat dama sës instant fi ma nekk nii franchement fekkee ngeen ma ci jàppale rek mu jàppale ma te yàlla moo tax ngeen leeral ma ko ndax sama bopp bi ubbi na de franchement te yéen rek yéen a mën a jàppale bu baax. waaw man mosul am papier de mariage mais ba tey su ma leen lii moo tax mu reculer non jaaxal na ma parce que daf ma ne yónnee say mbokk ma andi ko yónnee naa samay mbokk lu ñu fa jaamante man mii mënu ma ko compter te bu ñu fa demee bu ñëwee day ne ñoom gisuma leen dafa bëri man sax dama dem ba ci biir ma ne la xanaa sama tonton moom day wax di ko nekk wala moom demu fa wala léegi lii lan la mais sama tonton su ma ko wee daf may ne xanaa dag ma xamee ci caaxaan ma ne ko non mu ne dem naa foofu dama fay dem mu ne ma waaw maa ngi leen déglu leen ma lii laay xaar ba léegi man mënumaa xam lan moo tax mu réglé te moom dem na ba takk jabar dem nga takk jabar ke doom may sama baat nga dem ma dem man groupe bi rek nañ ñëw moo ma ci amal solo groupe bu demee bu ñëwee rek amul benn problème parce que bëgguma def li nga xam ne ni yàlla bëggu ko franchement waaw mag moom 1 an de mariage dem naa gisuma li ma ci neex ma ñaan ko baat bi ma ko ñaanee baat mu ne ma waa amul problème mais da nga yónni say mbokk ñu andi ko yónni say mbokk léegi bientôt 2 ans te xam nga jigéen laa te tamit xale laa duma xale dama sëriñ yi ñu leeral ma sama bopp fekkee ni man tey su ma demee sëy te guro ñëwul fekkee maa ngi ci njaalo ou bien nekkuma ci njaalo loolu kese laa bëgg laaj na de ban waaw roof na galgal waaw laaj na de bi léegi femme bii génn yow loo koy man de xel li ma koy xale léegi nag na ma yàlla baal ci góor ñi ma ko ñeme wax classe Aliou Ba ñu bëgg ñu yomb lu yombali dañuy contre ndaw si duñu ànd ak moom waaw duñu ànd ak moom en fait même man mii sax xaw ma dama bëgg lu yombam déet mais am na fu ma àndut ak moom voilà man daal li ma koy xelal parce que ci biir yi waxam nee na waaw sëy bu njëkk bi da koo bëggul waaw bëggul waa ji waaw léegi bu ko bëggul lu muy def ak moom waaw mais xam nga mbokk jeeg yooyu xam nga xale bu am 20 ans
fii Sénégal ni muy demee xam nga su parents yi dañ lay dugal ci dara nga dem ba bëggoo parents yi bëgg laa génne waaji lànk ne duma la may baat la mu la joxoon lii li ma koy conseillé mooy nu musta am certificat de mariage na wuti avocat bu baax yóbbu ko justice pour mën a am certificat de divorce même su fekkee amuñu woon certificat de mariage beneen bi mooy ñaan na ko baat mu bañ na ko jéem a jox la ma ko joxoon su ko jigéen soo ko yorul joxo ko lekk joxo ko mu naan joxo ko mu lekk joxo mu pendant plus de 6 mois wala 1 an kooku nekkatul sa jabar da nga koy dundal wodd ko dëkkal ko dëkkoo ko yor ko ñëpp xam ne jigéen dafa war a sentir ne am na góor ci wetam waaye gisoo góor defulu la dara woodu la sangu la defu la dara ba pare takk jabar moom moo ngay confinement te yow mënoo confinement doo ko ba wuti koo confinement oui ma mais moom est-ce que mu ngi xalaat ci li nga xam ni moom lay bëgg a génn ak ci fi nga xam ni fa lay bëgg a dem est-ce que mu ngi xalaat ci loolu tamit mais bëggu ko moom li naan ci xam nga li naan ci ose gañ moom bëggul waaw léegi ba mu bëggul lu tax mu dugg waaw mais xëy na dañ ko ciy dugal xale yi dañ leen di dugal merci beaucoup foofu laa bëggoon a ñëw ñu ko ci dugal nañ ko ci génne am nañu kii nu mu tuddee Mouhamed Bane Sénégal ma xam lan lañ mën waaw nit dee ñu jag ak jege leen suuli la wala ngay takk jabar ñu def seeni jalseer ñëw mais su sëy ba yaa ngi kayit ñëw doo gis kenn muy parents yeeg ñoom ñëpp dëgg la mën nañ faa gëj mus naa ko fay yuuxu ñaata jigéen ñoo am problème ak seen sëy seen jëkkër yi di leen dóor abandonné leen nga dem ci sa papa wax ko mu naan la du ma fekke fu ñuy tase sëy nga dem ci kan la bàyyee la mu daw nga kan la ndayee la daw kan la umpaañe daw ci rajo yi ngay mujjee lañ la cee tegal mooy l'islam gërëmu ko ndax l'islam daa gërëm ku ñuy toroxal ñoo xam ne noos rek lañ bëgg a fekk noos rek léegi fu mu neexee rek ñu ñëw fu mu naqaree ñu daw waaw léegi waaw comme dañoo nekk ci état d'urgence fi ne tas sëy sax jaaduwul moom na bàyyi noonu ba ñu pare ci état d'urgence bi rek waaw ko ci jaarale rek déet même bu ko waaj doon takk sax fi mu ne takk bi sëy jàmbur bi mu bëgg a tas nii dara mënu faa am man da tasuma ko man sama xalaat laa wax de mën naa mais man daal fi ma teg sama yax mooy jigéen moom c'est que man dafa am góor ñoo xam ne man billaahi wallaahi comme leen tëraloon mi maar d'Italie yow jigéen nee na la noppatuma la même soo ko joxee 40 milliards du yëfi gentleman même su fekkee mais noppuma la du yëfi gentleman de man moom balaa nga ma koy wax ay bët rek boo ma ko xoolee yenn xool rek man c'est que dafa am loo xam ne du yëfi gentleman quoi nit da ngay doon gentleman quoi kenn du ma bàyyi man maay bàyyi waate man su ma la doxaanee nga bañ sa papa la liggéeyu ndey ci la bokk waaw man kenn ma bàyyi man maay bàyyi waate man ay signes yoo xam ne am na yenn signes yoo xam ne sa waay boo koy wane rek ma xam ne lii nar a neex lii nar a xeeñ nii leen neexu ci non en fait ñoom mbëggeel du leen ci bàyyi dañuy bëgg a koñaas ku jigéen ki waaw pour mooy problème bi maanaam ñàkk na mais keneen du am